good at ak bad at. Adjectif yi di good wala bad ñoom souvent bu ñëwee préposition yi bi ñëw seen ginnaaw moom mooy at. bi ci njëkk mooy good at bu dee ci français moom mooy bon en wala doué pour. good at nag ñu ngi koy jëfandikoo ci booy wax ci mbir yi nga xam ne dañ ci am compétence maanaam mbir yi nga xam ne dañ cee am dañ cee am xarañte. ginnaaw good at mën nañu utiliser benn nom wala ing form maanaam aw tur wala verbe plus ing form mën nañ ko utiliser. masalan mën nga ne I am good at Arabic mooy mën de dama mën arab waaye nag duñ wax I am good in Arabic wala I am good with Arabic waaye li ñuy wax I am good at Arabic mooy mën de dama mën arab. wala misaal beneen bi mooy I am good at English mooy mën de dama mën anglais maa am na xarañte ci anglais. beneen misaal bi ci topp mooy my wife is very good at cooking mooy lan sama soxna de moom de ku mën a togg la maanaam am na xarañte lool ci togg. ok beneen misaal bi ci topp mooy he is good at painting moom de dafa xarañ ci li nga xam mooy peinture wala décoration. ok bu dee bad at moom mooy mauvais en wala pas doué pour comme ni ñu waxee woon mooy contraire lépp li ñu waxoon ci good at moom mooy safaanu bad at. booy wax loo xam ne si amoo ci compétence wala ci mbir yoo xam ne si amoo ci xarañte bad at ngay wax. misaal man nga ne she is very bad at cooking moom de amul xarañte wala moom de mënul togg maanaam she is very bad moom de amul dara xarañte ci nga xam moom mooy wàllum togg. wala nga ne my friend Abdou is bad at French sama xarit bii di Abdou de amul xarañte wala mënul français. ok kon ñu xam ne ñi ngi wax good at wala bad at waaye duñ wax mukk good in wala bad in. هذه الأيام تحلو